salaamaaleykum mbokk yi ñoom ñuy bëggee seen activité bi maa ngi toog jabaru guy yi kii mooy borom xew mi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. si loo nekk nag. maa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm baax a baax. tey yaa ngi gis macha allah waa Thiénaba ñëpp ñëw ñu def fi ay wàccee kaamil def fi ay ñaan yi am solo tey loo jàngatee loolu tey. ah loolu moom wax dëgg fa yàlla kontaan naa ci bu baax a baax a baax. je suis kontaan rek loolu rek laa si mën a wax. nga am sa borom kër tey ban nekkin nga nekk ak moom guy yi. am jàmm ak moom rek. waaw. amul benn problème bi nga xamante ne koy dund. asalaamaaleykum. amul benn problème. surtout daal. surtout. muy góor goo xamante ne yërëm na. waaw. yërëm na ma trop sax. tey kontaan nga tey si xew mi ni mu mel nii. waaw kontaan naa si ndax ñëpp ñëw nañ bàyyi seen di tey ñëw bu leen neexoon mën nañ koo bañ a def mais ñëpp ñëw nañ kontaan naa ci trop moom wax dëgg fa yàlla si teewaay ñi ñi di ñëpp. waa di sant yàlla bu baax. avant mu laa takk da ngeen doon génne wala dafay jékki rek mu la ba nga nekk xale mu jóg di soog a takk. di am mbégte ñëw fii. yéen tey la nga leen di wax tey. ñooñu ci samay xarit samay bàjjen ñoom ñëpp dama leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ñoom ñëpp samay bàjjen samay yaay damaa mën a toog ñëpp samay xarit ak xarit bu mbër yeeg ñëpp. Waré Sarr mooy suñu yaay Waré Sarr def na si ay témoignage rafet nee na léppam yow la xam nga loolu loo gisee waxtaan bi wax jooju wax si yow. ah mère moom dama koy sant di ko gërëm. na waa def na ma comme doomam bu mu jur dafa baax trop moom dafa baax moom dafa yàlla dafa maa bëgg ba bëgg a dee ay doomam bëgg ma ñëpp bëgg ma. yow koñ bi am nga fay xarit. koñ waaw am naa fay xarit ay am di jaam waaw. waaw dëkk léegi ñaata at nga fi am. un an la ci sang bi mooy. duggante wu nit ñi yéen duggante yu bari yi. waaw guy gi moo xew. duggante naa ak nit ñi kay ndax ñëpp a ma xam koñ bi waaw. ñëpp xam jabaru mbër. waaw ñëpp ko xam. yéen defee star wala yaa ko defee star. guy gi bokk na ci ñi yëkkati tur woowu. waaw dama see fekk bokk na ci ñi ci ah dama fekk. àdduna bëri lépp waaw koo yokk rek. nan nga dugg takk ñaareel. nan nga mu takk loolu lay ñaareel. waate guddi ak bëccëg. bëgg ma ko de moom du def loolu sax moom du ko def loolu la te lu mu wax moom loolu lay def loolu wax na la ko wax na la ko laaj ko ba moom dina la ko wax. teg bunt yi sànni caabi ji géej. parce que njaboot dañoo yaakaar ni. tontu yooyu mënu ma see tontu xawma lu may tontu. kon maa ngi lay jaajëfal. waaw merci beaucoup waaw kontaan naa ci waxtaan bi.